waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ين mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترقي mbokk yi bii mooy waxtaanu ñaar téeméer ak fanweer ak ñaar muy numéro 232 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala yal na yàlla boole ñu ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ba tey ñi ngi ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel nettali histoire yonent yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam di tudd ay aju ci wàllu woowu bii mooy ñaareelu waxtaan wi borom bi tabaraka wa taala ci aaye biñ doon firi démb te àggul muy wax ne wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi idni wa iz tuxrijul mawta bi idni nee na ko ngay wéral ñi nga xam ne dañoo judduwaale ak gumba xam ne dañuy juddu rek doon ay gumba nga di leen wëral ak ñi nga xam ne dañoo gaana loolu lépp nag nga koy defee ci sama ndigal wa iz tuxrijul mawta bi idni ñi faatu nga leen di génnee ci seen bàmmeel yi ñuy dekkiwaat loolu it nga koy defee ci sama ndigal loolu bokkoon na ci kéemtaan yu rëy yi nga xam ne yàlla mi ngi ko doon feeñal ci yonent yàlla Isa muy fekk ko faatu mu dekkal ko yàlla may ko mu dekkal ko waaja daal di jóg dox dem yoonam loola moom mbir mu yéeme la loolu borom bi ne ko yaa ngi koy defe bi izni ci sama ndigal foofu mooy secret bi yonent yàlla Isa munta dekkal kenn bu dee ne borom bi tabaraka wa taala andu ca jox ko ca ndigal munu ko moom ab jaam la ci jaam yàlla yi lenn loo xam ne borom bi tabaraka wa taala rek moo ko yayoo moom mënu ca dara waaye fii borom bi tabaraka wa taala moo bëgg a feeñal ci moom ay kéemtaan mu daal di koy may mu mën a dekkal ko faatu xam ne ñëw fekk ko faatu tëdd yonent yàlla Isa ni ko fëgg mu daal di jóg daal di dem yoonam wa id kafaftu bani israila anka id jitahum bil bayinat suñ borom bi di ko fàttali xéewal yi nga xam ne moom la ko xéewal ne ko waxtu wa nga xam ne fegal naa la waa banu Israil
ca jamono ba nga leen indilee firnde ya mooy ay aaya mooy téere bi ak kéemtaan ya ñu daal di nag jóg bëgg laa attaqué ñenn ca ñoom di bëgg def loola ba ànd caa ko buur ca buur yooyee ñu ne dañ koy rey daal di koy bëgg a salab bi ñëwee ba bëgg koo rey borom bi tabaraka wa taala daal di koy yëkkati moom mu dem ñu daal di am koo xam ne moom la borom bi def mu nuroog lool yonent yàlla Isa ci jamono jooja maanaam borom bi da koo soppi mu nuroog moom ñu jàpp ne mooma ñu daal di koy jël rey ko kooka ndax daa bokk ci ña jiite bàkkaar ba moom lañ rey waaye yonent yàlla Isa moom kenn rëy ko moo tax suñu borom bi ne wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu kenn rëy ko kenn salbuwu ko it walakin subbiha lahum kon loolu mooy wax ji nga xam ne borom bi ci boppam moo ko waxal boppam tey nag chrétien yeeg ñi nasraani ñoom liñ gëm mooy yonent yàlla Isa dañ ko salab mooy noonam yi dañ ko jekku ba jàpp ko salab ko waaye déedéet loolu amul de moom yonent yàlla Isa yàlla daf koo yëkkati mu dem ma nga fa moom borom bi tabaraka wa taala wér na it ci ay xadis ne mujjantalug jamono day na wàccaat moom yonent yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam dana wàccaat moo tax mu ne ko fa qaala alladina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin nee na ñi weddi ci waa banu Israil bañ ko bëggee sonal bëgg koo rey dañ doon wax naan lii ak njabar gu biir la maanaam moom yonent yàlla Isa yii muy indi nii ci di ko def di fop ban bi di ci defar ay picc di ci wal muy naaw ak moom picc yi doon ay picc dëgg dekkil gi muy dekkil ñi faatoog yeneen yi muy def ci ay kéemtaan yépp ñu ne du dara lu dul ak njabar kese loolu ngir ñu bañ koo gëm yonent yépp noonu la leen seeni xeet doon gàttandoo ña nga xam ne gëmuñ yàlla kéemtaan gu ñu indi rek ñu weddi ko daal di koy askane la yeneen mbir moo tax yonent yàlla Muusa gis nga kéemtaan yi mu yoroon nam rëyee Firawna ba mu ko bëggee wedde ak ñooñu Firawna dañ ne ak njabar kese la du dara te ñoom xam nañ ne lii du mbiru njabar parce que njabar mënta àgg foofu waaye ngir man koo weddi rek looloo tax ñu duural ko ne kii day njabar loolu kuy seetlu yonent yu bari dañ leen di jiiñ ak njabar saaxir moom gaaw nañ ko jiiñ ab yonent te ñoom xam nañ ne yonent yi ñoom dañuy xeex njabarkat yi maam ñoom ñi leen doon jiiñ njabar xam nañ ne ñii dañuy xeex njabarkat yi dañuy xeex ak képp kuy pas-pasam yàqu ba muy def ay bokkaaleek wala muy aju ci jinneek yooyu noonu loolu amul benn yonent lu dul ne ñooñu moom say noon la ñuy doon da ngay xeex ak ñoom di dox di dàqanteeg nit ñi pour ñu bañ a dem ci ñoom xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata xadis lay wax ci mbiri njabarkat yi di feeñal seeni sekkere ak di wax nit ñi seenu mbon ñaata aaya wàcc yoo xam ne moo loolu lay leeral encore te teewul de waa Quraysh ñoom bokkoon na ci liñ ko doon jiiñ moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lool mooy naan moom ab njabarkat la ndiki noonu gis nga yonent yàlla Isa ndiki noonu yonent yàlla Muusa moom ak njabarkat yi rek bañ dajaloo moom moo taxaw kontar leen moom moo féete ci beneen côté bi ñii féete ci nii pour xeex ak moom kooku bu doon am njabarkat la kay day dem ànd ak njabarkat ya waaye teewul lay woowu li muy feeñ ak yàqoom ñoom ci lañ daal sukkandiku ngir bañ a gëm yonent yi ñoom daal loo wax rek ñu ne la kii day njabar moo tax léeg-léeg nit ki dana xam ne lii mooy dëgg waaye am layam mu teg rek woo xam na ne lay wi moom baaxul moom waaye fu mu jaar rek sukkandiku ci ngir mën a bañ a topp dëgg loolu li koy wane mooy kii nit ki def loolu mooy nitu topp caaxaan la maanaam ay bànneex lay topp moo tax suñ borom bi ne
in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al anfus wa laqad ja'ahum min rabbihimul huda nee na ñoom ay njort la ñuy topp ak seen bànneex waaye nag njub moom dikkal na leen kon xam nañ ko wa jahadu biha wastayqanataha anfusuhum zulman wa uluwa nee na ñi ngi koy weddi de waaye seeni xol wóor la ne ko ne lii dëgg la waaye fuñ jaar rek am lay wuñ teg seen kanam ngir bañ koo topp loolu nag jàngoro la ju bon juy nekk ci nit mooy tax ba du mën a topp dëgg ginnaaw bi dëgg leeree fu mu jaar rek am lu muy layoo pour mën a bañ a topp dëgg gi ginnaaw bi mu xamee ne dëgg la xam na ni lii dëgg la au lieu que mu nangu ko daa di koy daa cay bokk ca waa dëgg ga du ko nangu waaye danaan waaye nangam wala lii daal nangam rek la daal cay pare moom bu jàpp na ne daal bu fexee ba lay ca rek génn na ci fekk déedéet moo tax yow mi bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala jàngoro jooju na ngay moytu mu di la dal moo di li nga xas xam ne mooy dëgg bu la kenn wax ba nga delloo ko bu la kenn waxit ba nga di wut ay lay ngir daw dëgg googu comme que xam nga ne lii mooy dëgg daal lii la yàlla bëgg moom nekk ca ñépp buñ ko ci doon bañ a topp ñépp buñ doon sikkal dëgg googa ak bañ caa nekk yow bul faale loola yow nekkal rek ci yoonu yàlla nekkal ci li nga xam ne moom leer na ne moom la alquran di digle sunna moom lay digle nga nekk ca woowa yoon dem ca way ci mbir moomu nag kooku daa bokk ci liy wane ne nit kii yàlla ñor na ko daa bokk ci liy wane ne nit kii dafa teg yàlla ci xolam ci place bu sori ba yàlla gënal ko lépp moo tax suñ borom tabaaraka wa taala wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kaanu mu'minin yàlla akub yeneentam ñoo gën a yaay ñu gërëm loo leen bu fekkee ne dégg ñoom ñu gëm lañ kon ngëm yàlla bu dëgëree ci xol li muy indi mooy yàlla akub yeneentam amul dara looy fab di teg seen kaw mbir mi nga xam ni xas nga xam ni bu wóor ci lii moom la yàlla bëgg ci loola ngay nekk même bu ko ñëpp wóote woon li nga xas xam ni yàlla bañ na ko dañ cay dañ ba set wecc même bu ci ñëpp nekkoon duutoo ci ragal ku la ca tagg ku la ca xas wala ku la ciy aybal wala ku la ciy mbugal wala ku la ciy sikkal yooyu yëpp amoo ci soxla yow li la ëppal soxla mooy yàlla mi la moom nga xam ne ab jaamam nga jaamu ko ci topp la mu bëgg moom lii la yàlla bëgg lii laay topp bu ñëpp taxawoon ne la doo ko topp nga ne leen ah kay man kay li yàlla bëgg moom man ci woowu yoon laay dox lu mel nii ci jamono jii ñu nekk nii ku bëgg am ngërëmal borom bi foo jaar di ko bàyyi xel bu dul loolu nit ñi danañ la wàccee ci yoonu yàlla te doo ko yëg ndax kat léeg-léeg nit ñi dañuy am ay mbir yoo xam ne ñoom ñoo ko tegal seen bopp ci seen bànneexi bopp ba pare bëgg koo topp ba pare nag bëgg koo askanale diine te bokku ca yow nag boo bëggee ñëw ne yooye yépp duma ko laal ñoom dañ naan la doo ko fi defee di la ca buntu xataal di la ca indil ay jafe-jafe di la ca xas di la ca sikkal waaye na la ko borom bi tabaraka wa taala jaral borom bi tabaraka wa taala moo la digal yooyu yépp bu ca laal dara kon nag nanga ko fa ne kupp même bu ñépp àndee di la ca mere topp rek la yàlla digle ak la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle dikk noonu safaan biit ay nit ñoo xam ne dañuy nekk ci ay moy yàlla bàyyi ay ndigali yàlla ay mbir yoo xam ne yàlla daf koo digle ak ay mbir yoo xam ne yàlla daf koo aaye yee yàlla y digle defuñu ko yow ma koy def ñu bëgg la caa sikkal yee yàlla aaye de bàyyiwuñ ko yow ma ko bàyyi ñu bëgg la caa sikkal loolu ma joxe ci misaal mu rëy mu fés mooy tey jigéen di solo comme ni ko borom bi tabaraka wa taala diglee ne yudniina alayhinna min jalabibihin mooy sol goo xam ne da ngay fob jilbaab teg sa kaw nga xam ne dara du feeñ sol gu fat goo xam ne benn taar du ci nekk jigéen noonu la war a solo buy génn muuru ba daraam du feeñ tey ku bëgg a def loolu nit ñi duñ la ci bàyyi dañuy taxaw di la ci xas di la ci sikkal naan muy lépp la pini muy nuroog lii ñee taxaw fee naan ab terroriste la yooyu noonu yooyu yëpp ngir rek baare la ci ne li yàlla digle moom doo ko def waa léegi buñ la bàyyi loolu li yàlla digle luñ la fay tegal
lu ab jaam digle te la jaam ba digle lu dafa wuuteeg li borom bi tabaaraka wa taala digle bu ko defee yu mel noonu ku ñàkk bopp ku ñàkk fayda da ngay dem ba bëgg a topp nit ñi ak bëgg a gërëmloo nit ñi ak bëgg a am seen tagg dana la jaral nga bàyyi li la borom bi digal ñoom topp leen ñoom ca nañuy soloo topp leen ñoom ca nañ ko bëggee te kat la ëpp ci nit ñi nañ ko bëggee moom ak kàccoor gu bir la ñoom lañ bëgg mooy kay sol col gu xat di génne ween yaag mara day taali awra yaag yépp di doxinu bon meesu ba mu kiyee daanu bu ko defee ñuy bànneexu ci moom yooyu lañ bëgg yow jigéen ñi nag nga xool kan nga war a topp borom bi nga war a topp gërëmloo ko wala nit ñooñu di la woo ci seen bànneexi bopp nga war a topp gërëmloo leen boo xoolee te xellu te borom bi ñor la borom bi nga teg ko fu sori ci sa xol da ngay xam ne borom bi nga war a gërëmloo bu ko defee nga def la borom bi tabaaraka wa taala digal ñoom ñii nag di la ci bëgg a xas ak di la ci bëgg a sikkal ak di la ci bund xataal nga xam ne say moroomi jaam dong la yu lay tooñ nga am fulla ju toll ne la nga topp buñ la ca jëlee nekk ca ba keroog ngay taseeg sa borom bi tabaaraka wa taala kon lii lu mënta ñàkk la ci ku bëgg a xaritoog borom bi tabaaraka wa taala nga di ci bàyyi xel moo di ni ndigal yàlla yi léeg-léeg nit ñi dañ la ci dul bëgg di bàyyi tere yàlla yi nit ñi duñ la ci bëgg a bàyyi maanaam dañuy bëgg nga di ko def te loolu nag boo bëggee xaritoog sa borom bi tabaaraka wa taala borom bi da lay gënal nit ñi yi yàlla yi digle na nga koy def li yàlla yi tere na nga koy bàyyi li yàlla bëgg mu am fi na nga ca nekk lam bëggul mu am fi bul ci nekk bu ko gëm lépp lu mu ne la weddi ko lépp lu ne la gëm ko yàlla na doon sa kilifa gi nga xam ne moom rek moo lay digal moom dong moom ngay jox sa xol bi ba nga xam ne moom lépp lu mu bëgg rek ca ngay nekk lu mu bëggul nekkoo ci ca loola ngay bëgge ca loola ngay bañee keneen ku la ñëw nag di la noono wala di la bañ wala di la mere wala di la bundu xataal ci loolu nga nekk bàyyi ko mu def la mu bëgg a def waaye bu mu la ca jëlee amal fulla ju toll ne sax ci yoonu yàlla di ci dox ak fulla ba keroog ngay taseeg sa borom xaritoog borom tabaaraka wa taala lu mel noonu moo koy joxe mooy fulla ci dox gi ngay dox ci yoonu yàlla waaye koo xam ne lu jóg rek fil la ku jóg rek woola nga ànd ak moom dem li yàlla digle nga ciy rus nga ci am complexe naan lii rus naa koo def lii rus naa koo wax lii rus naa koo fas te mu leer na loolu la yàlla bëgg kooku ku bëgg xaritoog borom tabaaraka wa taala da nga koy moytu subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk lillahi fil yawmi alladhi jama'a al-khalaiq fasma'i lillahi fil yawmi alladhi jama'a al-khalaiq fasma'i hadha al-kitab kitabuhu yahdi يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب